ki ban li ak li ko wër borom solution borom legui legui ñew na exina duggu ci na Sénégal ngir jappalé len ci seen wërgu yaram ki la Sénégal don xaar ci walum fajj jambaru fajjati duggu ci na Sénégal Mohamed Sow li wuyo borom legui legui mo gaaw ci ubbeeku nit ku ñu kortu ku seytane japp mo gaaw ci walum couple manam jigen ak goor yu jibowul yow mi bëgg am borom kër wala nga nek ap bo xambaane bëgg am soxna set ci gaaw Mohamed Sow bo yéxé sax mu may la borom kër wala soxna Mohamed Sow borom legui legui borom solution mo gaaw ci bëñ buñ metti dakoy fajj ci saasi mu daldi wër yow mi bëgg bayré wala nga bëgg sa place di dox noko bëggé wala nga bëgg bayré bo xamni fo taxaw ñepp rañé la yow bul hésiter doxantul ndank ba cinéma Tiaroy avant ngay djégg ray bi wala nga woté ci 77 576 39 10 da nga bëgg jang coupe nek styliste wala modéliste ben adresse dong IMFA IMFA di institut de mode fa da nga di tailleur bëgg perfectionner sa coupe demal séti wa IMFA di nga fa fekk ay modéliste yu xarañ ño xamni Italie lañu jangé métier ba diplômé fi dañu jangalé stylisme modélisme coupe ak couture IMFA dañuy def formation continue ak formation accélérée programme sénégalais ak européen IMFA ku fa dugg ba génn di nga bok ci styliste yu mag yi ñu gëna ragné ci réew mi ak ci aduna bi rax ci doli sen diplôme c'est reconnu par l'état bu la formé ba paré école bi dalay accompagner woutal le stage ba nopi defal la ay séances de renforcement amnañu ay cours du jour ak cours du soir IMFA inscription yi tambalina ñi ngi fi ci castor route de front de terre ci ginnaw SDE bi pour yeen ñi dekké keur ma sar tengé ci petit mbaw IMFA u bil na len école bu mag ci petit mbaw jano ak metal africa mën ngeen ñow wo ci 77 412 70 90 77 412 70 90 ak IMFA devenez un grand styliste Louay gatt deg xamni Zo Beauty Cosmetic dal mi ngi yëngal adina kay len xol li mu ñu indil ci ay gam ngir gëna taral jigenu Sénégal rawati nak tantalmen yi fi ne venez découvrir la gamme VIP rose gam bi dindi lepp luy rew ak ciéré tache noire ak lepp luy tache bu yag sa yaram non fum ko fekk effacer ko ba nopi bay la té rose bo xamanteni foramu ñu ne la yagi shine like diamond look at this bi moy la gamme VIP marron savon et crème soko utiliser lepp luy pitch eur ak bepp tache bo don jambat non doto ko gisati ci sa yaram gor ak jigen yep ñokay jëfëndiko j'adore tes rondeurs xali jigen ñep bëgg nañ dégg ñu nan leen sa forme dafa rafet et oui ma la solution est en fait arrivée la gamme VIP jongama est à votre disposition kay yok say ange say sein ak say fest do ci gis ben effet secondaire manila un produit en base de karité karité lañ ko défaré 20 jours ñaar fukki fan tongu la la may bu la nexé genn commencer ñab bandi yow fini les lèvres noires Le secret est avec Zo Beauty Cosmetics. Quand vous êtes nul, désormais, il y a un texte pour vous. Vous avez VIP lèvres roses, vous faites ça à l'heure. Nous avons fait un Dakar, vous pouvez maintenant le livrer partout au Sénégal. Vous nous avez 77 127 68 86 ou le 77 067 96 03. Zo Beauty Cosmetics, moi, c'est le choice. Yo. Ki ken dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan serigne alhadj momadou cissé borom wadoukha borom li sixar bu gaaw bi dila xolal fo meunti nek rek gis la ci lu gaaw jikr ak jabar dekké ay problème yu dul jeex té xamoo sax fan lay joggé ak lan moko waral wala nga bëgg ci garab yu bax yi nga xamné mom lay joxé yi nga xamné dina la jappalé lol ci ngoro ba nga yek sa bop nam wax fan la jappalé lol ci ndoxum city ba mu deñ ba mu set wécc dawal gaaw li ci limamou lay bu gédjé way mëna jakarlo borom wadoukha numéro téléphone bi 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadoukha.org borom wadoukha njariñ la ci dëkk bi Alhamdulillah, c'est un bah bah. Fleur de mon cœur. Wa do xam rek ma wax la. Wa lolou yep la deugat. Dama la bëgg wax ni. Tay ci ngol. Yaayu Seydina dina ñëw fi ci kër gi da nga mu fekk la fi da nga. Yaayu Seydina man? Yaayu Seydina? Seydina mena mo Asia. Lu mu fi wut? Oho hora dina ñew tay su ngono mo indi la waro gar pour Asia parce que alhamis inshallah dama ko maye nga ne degguma la yow do degge
lolou nga deug lolou la wax asiya ma mayeko alhamis tay yayam dina ñew fi mom sayidina après mu jox la war garbe leer na ma la leer yow ma ba xam ni asiya juro ko yow kesse xam na kay dañ ko bokku jur ma ak yow sama dom nak doko maye tay doko maye euleuk ba lolou war nga ko xam asiya ci bopam doko may sayidina ha soko nare may ci sayidina sama jax ngay jaar ba pare baxna sul ma ba pare nga doko may bañuma bu fekkanteene yow jaral na yow ma may ko sayidina jaral na ngadde yow ngadde ma souri la tay ngol ma maye asiya hola rahmatullah dama bëgg nga xamane man may bayo asiya su maye amana man baye man ma maye yaangi deug suma dom amna ko ko bëgg mom bëgg nako tamit ha dama ko maye alhamis inshallah mané mayé wo sama dom sayidina xam nga kan nga may sama dom bas ndana hola buma ray ak atta ndana amatar ndana man falé wul affaire ndana ndana man amatar ndana bas ndana la la wax ndana no sama yoon nekul si ndana xam nga lan la bëgg xam ko moy kani sayidina bëgg na suma dom bëgg nako mom la ko may falé wul affaire alal man gëma lolu yow chaque jour nga dégg ci télé bi ak radio bi borom alal takna tay suba tasna takna tay suba tasna xam nga lan la bëgg man ku yor suma dom yor bu rafet moma neex waye du alal adina alal adina moy lan momay wax ay asinda na do ko may ba xam nga ni seydi bi du am ha billahi seydi bi du am baxal xolal alhamis ay goor tay tak waaw man ma jigen tay tas doko ko may tay doko ko may ëlëk bo duggé ci tas nak ya ngay dass musiba billahi wallahi bo dugg ci tas lalal asiya nga xamanteni mamam sosé bayu ñu ko dé boba nga wallahi nga xamanteni ci giru sosé pire la bok su boba lay xamni lu sosé jeur jaay dina ko jënd man na lebu ndoy mari marem ndoy borom gejje ndox mi waxo deug ko tassé mat eh bu lu waxati lolu la wax yow sa jikko bu bonu bi du jikkele yow ci lebu nga bok deug la waye jikko bu bonu bi yow yaay mbalitu lebu yi yow deug lu ma wax la lebu bax lebu deggu lebu yaatu lebu lumu la wax mo nek ci mom lu bax rek la lebu xam way yow ci ci ko bi nga def ci ko lebu la ñoo la may jabar de na nga régler say parole ñoo ma may jabar ñom ñu bax nañu way yow ko bon nga yow ku la yobbu ci lebu sax mu delu wat la yow da nga bon na pale fele la wax soxor yow wa bax la koy bon yow lay man lene dare dina ko may alhamis mu neexala mu na xare la dina ko may alhamis lo lañuy set bo joge ngay ratata ci bi melni bref buy set ratata biu yow ana xamoni muma ku ko indi won ci kër gi mu xol la 1 minute rek difay wax yow nga defé di sa wax bu bari bi sa mel kan bu bon bi yow man duma wax ba ñu wax dina wax ba tepé ko sax na wax ya xam bo tepé ko dara li ñaw la li ngay lakale li ngay lejje bari nga wax torop fu la fekk ngay mëw mel na xaj bobu yow solo nga ma lejje waye ma nga xaar ba nga maye sama dom asiya lool lay xaar do ko maye tay do ko maye ëlëk lool lañuy sét yow ma ak yow loo bax ci gër bi day na ko ngeex asiya kenn du ko maye nena ko mu japp ñu ñew mu may ko soxna ma contane ci lool la asiya da di xalé bu yar xalé bu dal du xol sax nit waye nak sama taw bu goor non la ko bëgge momit mëna won nak lool mom jarul xaar comme nena ko alhamis dina ko may soxna ma bëggon dal bu boba ñu mourale ko ben yon rek mu ñew sey si ñu def ko ben yon mu noppal la noppal ñu ñe bolé ku ne bari wul nak 800 000 rek la xéb nañ ko ndax sa doom ëpp na lool suñu sañoon
ay million lañ koy wax waye lén dé dina la ko xam le gëm neex na ya sayidina dé dina ko téy téy bu rafet ba do ci am lu la metti eh teyel sa wéccé bi sama dom tubarikalla machallah la ciat ci mom ma jur fama ko wara julé tubarikalla def ko ba mu toll ni mu toll amo dara lo ni ko yene lu 800000 man sama dom dafa xeb 800000 du lal 800000 sama dom ay million lay lal ci waru gar wu du la bëgg ko ko jox sama dom jabar ngay dom ngay may wala da ngay jaay dom man sama dom mako jur ma xam lu makoy jaay ak lu mako jaay wul man lolou man mako xam mais yow xamuloko ndax yeen ay bado la pax ndox ngeen xamulen dara ba dara bo lo jeex yeen xamulen valeur jigen yaangi deg sa dom joju nak dafa ñak fayda amul fulla kérok ba mu ñëwé fi waxna ko lama koy wax niko duma la may sama dom ci 800000 mu ñak jom dila yoni yaw ndayam ha ñak personnalité ba bëgg dé sa dom dila yoni ngay indi ay 800000 melni amo dom jigen yow yaay du yobbu waru ga yow ndeké yobbu waru ga way du yaay wa may ma dongoma adina jayna la ci lan tak may deglu ba ngay wax dama na tek dila deglu waxal ndax wax bala neex nga deglu may deglu yow sama dom bu amé 800000 800000 la ko wara jox yene na gelu ko upp mais yow sama goro musna ma wax ben wax dafa am ñu juddu ak keul ak ñu keul dab yow nak da nga bok ci ñu keul dab ma xamal la ben affaire ba do la bu koy wër ba fekk la yow mi ba do la ko la gëna ba do la ci ouya amul yaay ba do la yow yaay ba do la ah yow ça se voit parce que xamo million pauvre nga xana xamone pauvre dong ñoy wut affaire million bo suron dem kon do jël sa dom diko jaay pauvre nak yow mi la fekk ba yow mi yap yap gaddu sa 800000 yi diko indi yaay pauvre yow yow mi ya xamul sa bop yow ñak xam sa bop nak motax nga yow dugg sama kër gi way bo xama sa bop yow do fi dugg togal non rek nga ne faxna djegum ñay ak sa lego djegum yow djegum wax xol li nga sol xame da nga ko ab tamal sa yoon amo ben fulla ak fayda sim eh amul ben personnalité sen bop ñow di yaaxar yaaxar yi ñak kessa ni dem ya inna ada lal xamna ne xamuloma mago asi ala sama yaay lim la wax ci bir lepp deg na ko mais lima la meuna wax mu wor te wer te moy li am moy lim la wax lepp mom la engager mom kessa nak keur gi ba mu dacc asiya dafa bëgg sayidina donc man dama lay ñaan rek limu wax fi lepp bu ci jël en compte bu ci méré ay asiya dina la xamal ben affaire sa nday di ki dem ko sama doom takké bu takké doom di dina ko tass genre bien bi moy tass seen sey doom sa genre nday di moon yombulul xalé goor yi jabar da xalé goor yi bëgg nañu seen jigen yi waye kër gu dem mu melna sa nday di ay million lay laaj xalé goor yi amul xalé goor yi mbëkk nañu marcela am ambila nañ bañu ñu baña def ben liggey fas jom waye buñu luñu dañal dañ koy jox ben bigen ay million dañ ko am ku nekk nak ku di jël sa dom dang koy wër di jaay melna ku yoré marchandise ko xalé goor yi duñ tak te buñu jugé na xalé goor yi tak ñuy genre yi rek la ki dafa tiit ba do la waye tata dama lay ñaan rek ngir yalla waye degg na li nga wax bo démé chez toi ba calmé wu nga xalaat ci kon waxal ak sa nday yi di jaay dom tata tata Bahu. Eh waya ndaw samba. Warna la de. Ya dur sey lit ni dal di topanto tuba bi. Ta aduna du yag ba nga don tuba sey lit melni jimbiri nar. Yow ya saytane. Lo don wax ak ki melni domu tuba. Ha? Waxuma ak mom dara yaay. Ya mana fen. Deugna la ngay wax ak mom kay loko wax yaay ki waxuma ko dara dama ko deb juste pour defal ko ndax xamna nimu genné xolam neexul yaay deeng nga ni nga waxe ak yaay sayidina ah ay way amna soom ganar bañi la nga la bi ciuc yow nima waxe ki doomu tubab mi lu ci sayon yow do la jënd sa problème bop ah yow dal fexé nga bañu indi la 3 millions da ngay titerou mais ya géré kër
kër gi aduna du yag ba nga géré ko dégg li mala wax ma bëgg nga téy sa lamé képpal sa bék bi est ce dégg nga ma way yow yow seytané wo rek yaay kenn mayu ma fit budé man pour ma part lu lo neex def ma ci kër gi mais asiya sama rak la té man kessa la am duma seytane gu koy souffrir lo di yak digënté mak sédina i da ngay jël par par xam nga fa la am ci mburu ku nekk dag wan ma fofu la am tayo mburu buñ ko daggé ci kër gi sax xam nga do wan na yow yow da nga di 5000 francs bu lu ko sidina ki indi lé nga jël sadiq juromi timé sa ëpp na ci yow ndax yow saxar sa raxé sa bop ci mbéddi ba paré yow dañ la sagar rek di la indi 3 millions ngay titéro ni nga bénn bénn sepp ci tin eh yaaram ci sœur ni gawal li ngay saytane bu ëllëgé bo duggé ci samay wax dina la katchiri ba nga dé way yow seytane bi mo gëddé sa yu dañ ngay ñi par ñi bari